benn affaire boo xamee ne wax baax na ci wàllu wërsëg. ay parfum lay doon. ay parfum. gis nga wutal maanaam 20 parfum yu bokkul. 20 parfum yoo xamee ne amul alcool. yu amul alcool. mooy yu tuuti yi nii. 20 chiffre 20 mooy jàpp waddudu. waddudu. wutal parfum yooyu nga mélanger leen def leen ci benn. waaw gis nga loolu saa boo xëy dee ko parfum nga xool. parfum yu tuuti yi nag laa mais na nekk 20 na nekk limu 20. na nekk 20. waaw 20 yoo xamante ne benn mooy yu tuuti nii nga xamante ne amul kii. amul alcool. amul alcool. 20 yooyu ngay jël nga boole ko ci benn. waaw chaque jour di ko parfum nga xool. gis nga koo mën a dajeel. dina koo mën a nekkal dina la bëgg. foo mën a jëm di nga saf nit ñi. loo wax loolu la ñuy def. loo tere loolu la ñuy def. loo bëgg loolu ngay am. loo yóotu di nga ci jot. loo wuti di nga ko jot. loo jaay dina jar. xanaa lii rek doyoon na émission. tabarkalla macha allah gis nga. may naa képp koo xamee ne def nga ko. gisoo ci lii ma la wax. waaw dawal ba ñëwal ba ci sama kër Ouest Foire. waaw en face Philippe Maguilène Senghor. waaw nga laajte fan mooy kër Seringe Hakime. waaw ñu teg la nga ñëw ba ci man. waaw indil parfum yi ne ma lii nii nga ma waxoon. waaw def naa ko te gisuma ci dara yàlla seen autorante bi ma gaari ci biti. waaw ma génne may la ko. ah. ma ne autorante bi ma gaari ci biti. bàyyi rans bi ngay fooyee billaahi wallaahi wa taalaahi ma génne 20 parfum yi nga kii ko ku gisul. maanaam képp koo xamee ne def ko gisoo ko. waaw ñëwal ba Ouest Foire en face Philippe Maguilène Senghor. waaw nga laajte courtier fi ñuy toog. waaw nga ñëw nga leen kër Seringe Hakime lay laajte. waaw ñu ne la maa ngi nii nga ñëw ba ci kër gi. waaw jàkkaarloo ak man nga indaale parfum yi nga ne ma li nga ma defoon li nga waxoon def naa ko mi gisuma ci dara. waaw ma génnee caabi ji oto bi may la ne la may naa la ko joxol bu sedd bi. ginnaaw suba dinaa ñëw ne la li nga ma waxoon gisuma ci dara pour nga jox ma rans. temps yi rans laay wër.